dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay yu bare ngi xëy yeggee ñu kàddu yi Aminata Touré gontoo yëkkati démb dal ci kaw Macky Sall ki gaayam yor bi ne Mimi yemut ci loolu xayma na it téeméeri fan yi président Bassirou Diomaye Faye def ci bopp réew mi journal ba ne Mimi tàqee nanu ne Mimi tuufalaam la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk dooreeg tuuma yi mu teg ci kaw Macky Sall ne mooy xam gaay yi fi ne ngir ñu dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko Aminata Touré ca booba lépp journal ne ñooña di def loola nag yaakaaruñu lu dul ñu tabbaat leen ngir ñu doon député ci élection législative yi ñuy dëgmal lépp lu nu def suba ba ngoon Aminata Touré nee na Macky Sall leen ko sant ñoom Abdou Mbow ak ña ñu àndal ndax Mimi nee na xam na leen xam gu toll ni kenn ku ne ca ñoom leer na ko ni doo def dara ci sa xalaatu bopp doo def dara ci sa coobare bopp loo def dan la koo sant la Mimi jàpp ne war nañu koo santaane ba ca cëppaandaw la mooy enquête bu soxal mbiram Fulbert Sambou ak Didier Badji Aminata Touré nee na loolu dañu koo war a def ci anam gu mucc ayib ba nu xam ana lan moo xew li war a xew assemblée nag moom Mimi nee na du lenn lu dul ñu tas ko ndax amul benn député Benno Bokk Yaakaar bu fa ne bu gagné bureau de vote am 24 mars 2024 di élection présidentielle bi nu weesu Mansour Faye nag Mimi nee na élégant wul éloquent wul waaye itam compétent wul opposition bu bees bi Aminata Touré nee na amuñu benn programme bu dul indi jeexi jaaxa diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Macky moom Mimi jàpp na ne waratul wéy di jiite APR ndax mënta doon ndawal président France bëgg cee boole jiite parti politique ci Sénégal Mimi nee na loolu ingérence la le regard li mu gis ci kàddu yi Aminata Touré yooye mu yëkkati démb doon mandargaal téeméeri fan yi président Bassirou Diomaye Faye def ci réew mi mooy fay na opposition bi Mimi était le feu de l'opposition le journal bi wax la mu wax Sonko ak Diomaye nag mooy yéen a ngi ci yoon bi ca teral quotidien la yëkkatee yooya kàddu ca Dakar Presse Mimi yëkkati kàddu dal ci kaw APR ak Benno Bokk Yaakaar gannaaw bi ñu dalee ci kaw président Bassirou Diomaye Faye waaye loola yëpp journal ba ne Aminata Touré Macky Sall la ca tuumaal waral réew mi quotidien ne Mimi tire sur Macky et compagnie yéenekaay bi ne Aminata Touré démb deseelul Macky Sall dara ndax jàpp na ne lépp lu gaayam yi def ci réew mi moo leen ko sant loola it la Mimi wax ca lii quotidien booba lépp journal jàpp ne protocole Cap Manuel ba kay fi mu ne dañu koo xotti ndax gannaaw président Bassirou Diomaye Faye Mimi Touré gontu démb dal ci kaw Macky Sall Macky mooma Mimi jàpp ne mënatul wéy di liggéeyal Emmanuel Macron ba noppi jiite parti politique ci Sénégal waaye booba lépp journal la ngay laaj lii Macky Sall di liggéey tey ana lan la mun a yàqal nguur gu bees gi Mimi ne ingérence lay doon maanaam loxol France du jóg ci réew mi moo ne waxtu woowa lanu laas di xamal ne Macky Sall la ngay feree ne waa Benno Bokk Yaakaar ci li ñu bëgg a def assemblée nationale te mooy def proposition de loi buy xañ président de la république mu mën a tas assemblée nationale assemblée booba Mimi ca Sud Quotidien naan Bassirou Diomaye Faye warta def lu dul tas ko ndax amatul benn légitimité askan wi wóoluwuñu leen la koy firndeel mooy élection présidentielle bi nu weesu amul benn député bu fa ne bu gañe sa gox ba nga dëkk ñu des ca assemblée nationale googa ak Les Échos mi ñu yëgal ne njiital groupe parlementaire yi daje nañ ngir xool ni ñuy jubbante règlement intérieur bi yéenekaay bi ne Abdou Mbow Ayib Daffé ak Mamadou Lamine Thiam daje nañu talaata source a dugal ñu ci ruq-ruqaatu ndaje mooma xamal ñu ne Abdou Mbow Ayib Daffé ak Lamine Thiam boori 10 heures la ñu tàmbali waxtaan wa ñetti njiital groupe parlementaire yi yéenekaay bi ne ba ñu waxtaanee ba nuppi dem nañu seeti njiital assemblée nationale Amadou Mame Diop ngir wax ko la ñu tënk waaye Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi ne dafa bëgg ñu xoolaat règlement intérieur bi yépp xoolit naka la ñuy def ba dugal ca disposition buy tax njiitu réew mi du mën a tas booba lépp assemblée waaye yeneen njiital groupe parlementaire yi gisee wuñu ko noonu jàpp nañ ne li gën a jàmp te ñu war koo lijjanti mooy xool naka la ñuy def ba premier ministre mën a def ci déclaration de politique générale am ca assemblée nationale googa le président Bassirou Diomaye Faye wax keroog ca assemblée nationale ne téeméeri député yaak juróom benn fukk ak juróom ëpp ñu maanaa jury populaire ba Ousmane Sonko naroon a tànn ngir defi DPG wam Doudou Wade jàpp na ne faute bu garaaw a garaaw la ndax nee na njombe gënta rëy njiitu réew muy tuutal assemblée nationale am leneen lu Doudou Wade rafetluwul mooy liñ naan déballage maanaam xeetu weeranteeg jéebaane ji mu jàpp ne bu nu ko jiitee réew mi mën naa yàq lu baree bari booba jamono ca l'observateur docteur Babacar Diop njiital FDS les Guelwaar mi ngi naan réew mi am na lu fi yàqu am na sax lu fi nëpp il y a quelque chose de pourri dans ce pays la wax ci xëtu yéenekaay booba xëyit yittewoo communication bi am ci corps de contrôle yi maanaam kuréel yi saytu ala réew mi ni nu ko yoree yéenekaay bi jàpp na ne wax ju bari ji ci am mën naa indi yàqu-yàqu mën naa taxit liggéey ba ñooñay def njariñ la mu waroon a am du ko am li nar a am te mënta ñàkk critique nee na mooy jàppante diggante opposition bi ak pouvoir bi yéenekaay boobu xëy def taxaw seetlu ci diggante kujje politique géeg ñi ne ci nguur gi jàpp ne laale moom mënta ñàkk moo ne ñu am solo ci boobale opposition di candidat yi bokkoon ci élection présidentielle bi Walf Quotidien nee na ñoom ñépp tekk la ñu def journal ba lim ca Malick Gakou Déthié Fall Mamadou Lamine Diallo Idrissa Seck ak Khalifa Sall ñoom it lañu fekk ci xët gu njëkku la Quotidien booba lépp yéenekaay ne candidat yooyu bu dee ba tey ñi ngi ci coma wu élection présidentielle bi Bougane ak Thierno Bocoum moom yéenekaay bi Madiambal Diagne bi ne
occupé nañu terrain bi may ñu dara ñi fi ne di jiite tey. jamono jooja la tribune ci la ñu yëgal ne Bougane ak cadre yi gëm sa bopp ñu ngi sàkku ñu ubbi enquête parlementaire ci 450 milliards eurobond di xaalis gi nguur gu bees gi lebi woon bitim réew. beneen enquête moo yitteel Les Échos booba jamono muy lu soxal mbiram Fulbert Sambou ak Didier Badji yéene cabinet seeni njaboot déposé nañu requête ca table juge d'instruction ba seen càkkutéef mooy Ismaïla Madior Fall nanu ko déglu ca moomale mbir. magistrat instructeur bi ndax dana topp njabootu Fulbert Sambou ak Didier Badji mooy laaj bi booba lépp journal samp. tribune booba jamono dinu xamal ne magistrat yu bari bu nu leen affecté gul yëf yaa nga yéexee ca tànneef ga. yéene cabinet après conseil sax lañu bëgg a amal ngir affectation yi ñu nar a def du jur coow loola nag la mën a teemu am yéene cabinet mooy ñu def jongante ci poste yu am solo yi. direct news booba jamono naan ñu ña toog ca poste directeur école ci Sénégal ña ngay rafetlu taxawaayu ministre de l'éducation nationale bi di Moustapha Guirassy mi songu lenteur administrative bi di xeex ak moom ngir jàngalekat yi mën a am avancement ci seen carrière. Vox Populi ne Guirassy kay góomu jàngalekat yépp daanaka la nekk di faj jamono ji ndax ñu bari ca ñoom jàngale nañu ba retraité payoor yéen war a am amuñu ko avancement yéen ñu war a am ci seeni carrière it amuñu ko te dara waral lu ko lu dul administration beeg ni yëf yi yéexee. moom Moustapha Guirassy mu naan lii may def yépp nag sàmm kàddu la ndax doon leen ko digoon ca banuy campagne te li ñu leen digoon yépp taxaw nañ ci ngir matale ko. Le Soleil ne firnde gi mooy téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróomi acte xaatim nañu ko loola amal njariñ juróom-ñeenti junne ak juróom-ñetti téeméer ak ñetti jàngalekat. journal booba it yégal ñu ne ñaar fukki ferme ak juróom-ñaar di ay xeeti tool tànn nañu ko ngir fexe ndaw ñi gën a sóobu ci mbay mi am ci xëy Sénégal it amaale ca njeextal ci wàllu souveraineté alimentaire gi ñu dox dëgmal. Libération moom ànd ak ñun dox dugg kudd yéene cabinet Abdou Ndéné Mbodj njiit lu bees la sulli na fay mbóot yu bari yéene cabinet gis na fay agent fictif waaye it ñoo xam ne danoo faatu ba nuppi wéy di am salaire gis na fa it ay convention yu nu xaatim ak ay këru tasukaay xibaar yoo xam ne amut maanaam existé wuñu. journal bi noppi ca loola wax ci fitna gi amoon ca centre d'accueil d'Argoub bu Maroc yéene cabinet doomi Sénégal ñoo fa fippu fanweeri fan ak ñett a ngi nii journal bi ne ñuy xaar ñu rapatrier leen Babou Sène consul bu Sénégal ca Daala ne am na ca kenn ku ca amee gaañu waaye doomi Sénégal yooye ma ngay ñaawlu seen taxawaay ne danoo war a xam ni foofa ñu ne di centre d'accueil yëdu ay hôtel yàqu-yàqu yu bari yéenu fa defit ma ngi koy ñaawlu boobale bi yéene kaay xamal ñu it am na gaal gu teer foofa ca Maroc bàyyeekoo ca Gambie ñaar téeméeri nit bokk ca ñoom ñeen fukki doomi Sénégal ak juróom benn ñaari jigéen ak ñaari mineur it bokk nañu ca ñeewoon ca boobaleb gaal beneen gaal bu bawoo Sénégal teeree ca Espagne yaboon juróom-ñeen fukki nit ak ñeent. Libération ne genn gone gu jigéen gu am ñaari at faatu na ca ak xale bu góor bu am ñaar fukki at gannaaw ba ñu leen yóbboo l'hôpital waxtu woowa ci Mboro gendarmerie kar na gaal gu doon waaj a dem ñu jaaree noonu dem aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Vox Populi bis bi la jour di ñu yëgal ne tegati nañu fa loxo cocaïne yéene cabinet ab doomu France bu jigéen lañu ci jàpp ñeen fukki kilo yu toftal la ca yoroon njëgu dorog booba ñu teg loxo dimanche ci guddi yéene cabinet mi ngi toll ci ñetti milliards yu teg ñaar téeméeri million dorog ba journal ba ne ñu nga ko dugaloon ci ay walis enquête ba nu ca ubbi ma ngay wéy ñun foofa la ñuy tëjee ñaanal leen keddal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.